nga boo xoolee sax ci 6 mois moom 5 mois sax la ci tëddoon donc normalement dese na ko 1 mois bu mu retraite de kaso mais wax dëgg yàlla dans la révocation de Barthélémy Dias man gisuma ci benn violation de la loi. salaam gars yi maa leen di ziare bu baax a baax Pape Ndiaye Walfadjri la ñuy dem déglu ji li nga xam ne loolu la wax ci Barthélémy Dias kon Barthélémy Dias dese na benn weer boo xam ne war na ko tëdd kaso bu neexoon ministre bi gars ñu dem déglu ji Pape Ndiaye après ñëwaat léegi bu leen fàtte di abonné nag di like di partager vidéo bi. nga boo xoolee sax ci 6 mois moom 5 mois sax la ci tëddoon donc normalement dese na ko 1 mois bu mu retraite de kaso. encore mais peut-être que bon gars yi duñu appliquer dem ci rigueur yooyu trop c'est vrai que parce que bi muy li mu jotoon tëdd 5 mois la tëddoon te 6 mois la war a tëdd fi ñu toll nii dese na ko benn 1 mois boo xam ne tey bu neexoon procureur Barthélémy Dias du fanaan këram. loolu nag faaw gars yi bàyyi ci xel. waaw mais xam naa duñ topp rigueur yi noonu ba mu sës comme puisque tëddoon na 5 mois ak yooyu noonu peut-être xam naa bi moom ministre de la justice day gëm rek bàyyi mu jàll quoi. voilà donc loolu nekk na ci aspect boo xamante ne aspect bu jar a bàyyi xel la parce que boo xoolee en réalité ministère de la justice li mu def nii maanaam dafa exercer ay prérogatives yoo xamante ne loi moo ko may te mënoon na koo def bu yàgg nag mais peut-être que état moo am ay raison am yi tax mu taxoon ba bàyyi moment bii nii mu soog ko def mais effectivement dama doon waxtaan ak benn juriste mu may xamal ni révocation de Barthélémy Dias est-ce que xam nga ni maanaam ministère de la justice mënoon na ko dès l'instant que ñu déclencher procédure rek mën nañ entamer processus révocation am ci maire de Dakar mais bon loolu c'est un autre débat mais ce qu'il faut retenir mooy li nga xamante ne moom le ministère de la justice def dafa exercer prérogative boo xamante ne yoon moo ko may muy lan muy article code électoral ay articles yu leer naan articles yi nga xam ne ñooy wax ci wàllum éligibilité muy L29 L30 L31 ñooy yi nga xamante ne ñoom la ñu appliqué dans le cas d'espèce L29 L30 ñooy wax ci les cas d'inéligibilité L31 nag moom mooy wax cas yi nga xamante ne condamnation yi nga xam ne peut-être du tax ngay bokk say droits civiques tu peux être électeur et éligible donc c'est sur la base de ces dispositions là la ko defal la tax nag ñu def ko moment bi amaana bu ñu ko defoon avant sax amaana Barthélémy Dias du bokk sax ci kii bi du mën a doon candidat sax ba ñu koy fal député mais la tax ñu bàyyi ba moment bi peut-être ñoom ñoo ko xam la tax également ñu jël choix maanaam viser le poste de député bàyyi le poste de maire de Dakar également l'État a ses raisons ñoom ñoo xam li tax ñu doxalee mais loolu est-ce que mënul nekkaat beneen procédure waaw mais buñ ko defoon it ce serait dans la légalité la plus parfaite mais peut-être l'État a ses raisons yoo xamante ne peut-être la loi est dure mais c'est la loi waaw la loi est dure et c'est la loi parce que man gis naa ñoo xamante ne sax ñu ngi ciy critiquer le ministre de la justice ñu ngi ko ciy attaquer alors que le ministre de la justice n'a fait qu'exercer ses prérogatives amul benn jalgati wala benn violation wala benn jaay doole wala benn xeex politique boo xamante ne man gis naa ni yëf yi daf ko am c'est la loi qui le dit léegi nag suñu bëggee lu mel ni jóge fi dañuy dem assemblée nationale réformer le code électoral article L29 L30 L31 ñu xool naka lañ ko modifier suñ ko modifier dootuñ ko appliquer ti mais tant que la loi est là dañ koy appliquer c'est ça le problème voilà donc wax dëgg yàlla man moom gis nga Seydina Omar yoo xam nga ni man je suis très critique vis-à-vis de la justice. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare maa leen di ñaan ngeen di abonné di liker di partager vidéo bi Pape Ndiaye nag lañ leen ni loon tey déglu ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu la wax gars yi dañoo toppul Barthélémy Dias rek gars yi bu ñu toppoon barke yàlla du bokk ci élection législative yi sax li mu doon bandi li yëpp naan gatsa bi Ousmane Sonko doon wax commencé na nee na woon Ousmane Sonko dana ko suul mbaa mu suul ko ci politique te instant bii nii bu ko Ousmane Sonko toppoon wala gouvernement bi buñ ko toppoon barki yàlla ba nii moo ngi kaso quoi ba nii élection législative yi ci kaso bi la koy fekk ndax dese na benn weer boo xam ne war na ko tëdd warul woon sax bokk ci élection yi gars ñoo ko dimbale rek sarax ko rek ngir mu bokk ci élection yi yéen xam ngeen ne Barthélémy Dias bu bokkul woon ci élection yi waa Pastef gagné leen Dakar tama du leen ëpp buum fu nekk Barthélémy Dias dina fa taxaw fu nekk dana fa taxaw naan dañ ma tere bokk moo tax mais su ma bokkoon xam ngeen ne Dakar maay borom mais instant bii nii leer na Barthélémy Dias li nga doon bàkkoo di ko ndamoo foo nekk naan yaay borom Dakar yaay borom Dakaru instant bii nii safatul quoi safatul ndax waa Pastef dañ la dóor ba nga xalangu loolu moom boo bokkul woon sax mën nga am lay boo bokkul woon mën nga am lay mais gars yi loolu lañ doon bañ quoi Pastef yi gouvernement bi loolu lañ doon bañ nga am lay quoi nekk foofu naan bokk ma woon moo tax mais gars yi topp ñu la quoi gatsa boo koy def da nga koy def ak sa morom quoi mais mënoo ko def ak gouvernement bi mënoo ko def ak Ousmane Sonko loolu moom bu yeboo nga dugal ko sa bopp gars yi ñoo la topp rek li ngay bandi lu nii yëpp gars yi tal nañ leneen lu dul nekk sa kaw naan dañuy am lu ñuy def quoi ku ci mel ni Abdou Nguer moom man dama ne woon du ma waxati ci moom sax ndax moom amulul benn njëriñ réew mi quoi ku boo waxee rek moom dafa yaakaar ne moom Ousmane Sonko moom rek lay déglu ndeysaan Abdou Nguer est-ce que xam ngeen dama ko yërëm billaay dama ko yërëm trop Abdou Nguer barki yàlla buñ ko tëjoon téeméeri junni yoon bu génnee du bàyyi plateau yi est-ce que xam ngeen lu tax Abdou Nguer lan mooy
mooy liggéeyam sama gars yi. Abdou Nguer lii la yaakaar ci lii la yaakaar li muy def nii ci loolu la yaakaar daa am ñu nekk ci ginnaawam. Abdou Nguer ci Adji Sarr la nekkoon gis ne fii kat mën naa fee amee xaalis quoi mën naa fee amee dara jóge ci Adji Sarr commencé di critiquer Sonko xam ne loolu day fay quoi mu commencé di wër ci plateau yi gars yi di ko invité. est-ce que non Abdou Nguer te xel la li muy def nii yëpp barki alxuraan gëmu si dara xaalis lay wut kese amul leneen quoi xaalis lay wut ñii moom Sonko xamu leen sax. Sonko xamul sax Abdou Nguer ak ay moromam yi Sonko talu leen sax ay ñoom Aïssatou Diop Fall bu ñu waxee ñu génne naan dañuy am lu ñuy expliquer Sonko barki alxuraan Sonko talu leen sax moo gars yi xamuñu sax affaire nu mu demee. Aïssatou Diop Fall moom xol bi mooy bon instant bi nii xol bee bon instant bi nii man Sonko bu muy jéem a diir mbagg rek moo ma métti man lu wax mu ne man may Sonko bu jigéen bi gars yi dañoo ragal Sonko waaye man maay dal ci kaw Sonko affaire yooyu noonu xam naa ne Sonko sax non man Aïssatou Diop Fall daal fi mu teg boppam laa comprendre ko ak góor yaay may mi ñeex yooyu noonu muy toogal ay ñoom Adama Fall ay ñoom Doudou Coulibaly ay góoru yaay may mi ñeex nekk foofu rek di wax ay boo leen di déglu da ngay mujjee énervé quoi da ngay mer ay waxi jigéen rek la ñuy wax ay waxi jeeg kese la ñuy wax barki yàlla di wax loo xam ne bàyyi non boo leen di déglu barki yàlla da ngay mer quoi affaire bu doy waar laa lay tegal nii su ma leen di déglu nu may def non beneen affaire lay doon beneen affaire mais sama gars yi Abdou Nguer est-ce que xam ngeen lan mooy problème am 10 millions yi ñu ko joxoon pour mu jënd clé boo xam ne dañ ko nax ne ko clé bii nii ay vidéo Ousmane Sonko ak Adji Sarr moo nekk ci biir clé bi sama gars yi xalaat leen rek Abdou Nguer fan la mën a jëlee 10 millions apprenti tailleur kese la woon fan la mën a jëlee 10 millions yooyu noonu waa boor bële ñoo ko joxoon 10 millions ne ko am na ay vidéo Ousmane Sonko yu nekk fi mu ñëw waa ji ne ko clé bi 10 millions lay jar waa ji jaay ko Abdou Nguer 10 millions après foofu la problème bi jógee nag Abdou Nguer dem xool gisul dara mu topp waa ji nag nee na da koy plainte loolu la waxoon quoi jamono yooyu noonu mais mënu si dara moo tax perte na liggéeyam dafa perte liggéeyam apprenti tailleur la woon yorul dara xamul dara xamu ko apprenti tailleur kese la woon amul liggéey amul dara jóge foofu noonu perte liggéeyam nag foofu la perte liggéeyam ñëw commencé xataraayu nag di wax suba ngoon topp ci plateau yi di wax est-ce que xam ngeen ne Abdou Nguer buñ ko jàppoon 10 ans tamit bàyyi ko bu ñëwee day delluwaat ci plateau yi ndax foofu la yaakaaree quoi foofu la yaakaaree Abdou Nguer fan la mën a jëlee xaalis fu dul foofu fan la mën a jëlee xaalis fu dul ci plateau yi sama gars Abdou Nguer dañ koy fay de day liggéey nii de barke yàlla mën na sacrifier boppam nag mën na sacrifier boppam bu saraxe boppam buñ tëj ko mais day liggéey quoi nit comme li may wax rek nit boo nekk si dara quoi gëm ko bu bonee gëm ko bu baaxee da nga koy gëm moom nag dafa jàpp ne ci li mu nekk moo baax moo ngi ciy fayee ko xaalis bu bari moo tax mu ngoy ci teg ci bakkanam nag ndax da ciy fayeeku quoi da ciy fayeeku lu mën a waxalee waa gouvernement bi lu bon rek gën a arrangé ñu ko yónni dañ koy fay quoi Abdou Nguer day encaissé ñaari yoon ñi koy invité chaque jour dañ koy fay ñi nga xam ne ñoo ko yónnee dañ koy fay tamit loolu mooy affaire bu quoi sama gars yi foog ngeen comprendre moom instant bi day profito ñaari salaire lay laal instant bi nii ci loolu la bëgg a profito nag lu mën ci wax ju ñaaw dana ko wax noonu la fa demee gars yi abonné leen di like de partage vidéo bi gars yi bëggee naa leen bu baax a baax ba ci beneen vidéo